jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey ñu ngi fi nga xamante ne bi mooy arène nationale yemook dimanche 21 avril 2024 kan moo ñu foo Mohamed Diop Diamond Events ñu ngi ci 8e combat de la soirée Géant bu benn barak moo ñu woon ginnaaw Reenu Guy Guédiawaye mbooloo moom lañ jàkkaaral moo ngi amul xonq li ñu ngi leetoo ñoom ñaar di ñaari njool di ñaari xeexkat Reenu Guy mi ngi dox ci kawam ak Géant bu benn barak ndeysaan combat bi goomu mu yàgg Géant day dem lu mu fay fekki mooy question bi Reenu Guy ak Géant ndeysaan wallaay ndeysaan maa ngi lay bëggee borom Medina TV mi ngi noonu Géant bu benn barak ak Reenu Guy bàyyi ko Guédiawaye mbooloo ca ginnaaw Jackson la bàyyi ko ca ginnaaw ñoom Gris Junior ñu ngi leewtoo ñoom ñaar kurpañ amagul congu dalagul waaye mu gaaw mu yeex ñoom ñaar dañuy xeex mun da ñàkk si ñoom ñaar ay bërekat lañ méb na mais demul moom Reenu Guy bi mu fi mujj nag daa door mu daanu moom daa kaaw adversaire am moom Reenu Guy Géant door na mun da ñàkk xeex faaw ñu am door mu daanu loo bëgg jël na ko ma ngay door koronte nañ ndànk rek ndànk mettiwul de Géant fayu na Reenu Guy Géant Reenu ngi door da ka bëgg a door mu daanu sàcc na ko da ko bëgg a door mu daanu moom lay wër yooru na Géant bul daw taxawal Géant kaay bul daw kaay Géant jëlal rëpp na dana ko rey ma ngay fayu combat bi neex na rak in door na ko mu daanu kaawo na day daanu door mu daanu Reenu Guy door na ko mu daanu nañ ko bàyyi xel xale bi nañ ko bàyyi xel ndaanaan la de ko door mu daanu te daa ñime ndaanaan la deuxième kaw ci arène nationale daa ñime deuxième kaw ci arène nationale ndaanaan la de ma ngay salsa génn cac ki génn cac ndeysaan ma ngay salsa daan na ko jël bu rëy da ko door mu daanu nañ ko bàyyi xel moom xale bi nañ ko bàyyi xel Guédiawaye la bawoo Guédiawaye mbooloo ci ginnaaw Jackson la bàyyi ko door na ko mu daanu Boy Socé ba école di Balla Gaye ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay moom Boy Socé mel na ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar ndaanaan la de Reenu Guy bërekat la da ko gars yi bàyyi xel toll na ni mbër wallaay ndeysaan ma ngay julli di sant yàlla ma ngay sant yàlla war na la ndeysaan mi ngi noonu Habib jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey ñu ngi fi nga xamante ne bi mooy arène nationale yemook dimanche 21 avril 2024 kan moo ñu foo Mohamed Diop Diamond Events ñu ngi ci 8e combat de la soirée Géant bu benn barak moo ñu woon ginnaaw Reenu Guy Guédiawaye mbooloo moom lañ jàkkaaral moo ngi amul xonq li ñu ngi leetoo ñoom ñaar di ñaari njool di ñaari xeexkat Reenu Guy mi ngi dox ci kawam ak Géant bu benn barak ndeysaan combat bi goomu mu yàgg Géant day dem lu mu fay fekki mooy question bi Reenu Guy ak Géant ndeysaan wallaay ndeysaan maa ngi lay bëggee borom Medina TV mi ngi noonu Géant bu benn barak ak Reenu Guy bàyyi ko Guédiawaye mbooloo ca ginnaaw Jackson la bàyyi ko ca ginnaaw ñoom Gris Junior ñu ngi leewtoo ñoom ñaar kurpañ amagul congu dalagul waaye mu gaaw mu yeex ñoom ñaar dañuy xeex mun da ñàkk si ñoom ñaar ay bërekat lañ méb na mais demul moom Reenu Guy bi mu fi mujj nag daa door mu daanu moom daa kaaw adversaire am moom Reenu Guy Géant door na mun da ñàkk xeex faaw ñu am door mu daanu loo bëgg jël na ko ma ngay door koronte nañ ndànk rek mettiwul de Géant fayu na Reenu Guy Géant Reenu ngi door da ka bëgg a door mu daanu sàcc na ko da ko bëgg a door mu daanu moom lay wër yooru na Géant bul daw taxawal Géant kaay bul daw kaay Géant jëlal rëpp na
dana ko rey ma ngay fayu oh combat bi neex na rak in door na ko mu daanu kaawo na day kaawo day daanu door mu daanu Reenu Guy door na ko mu daanu nañ ko bàyyi xel xale bi nañ ko bàyyi xel ndaanaan la de ko door mu daanu te daa ñime ndaanaan la deuxième kaw ci arène nationale daa ñime deuxième kaw ci arène nationale ndaanaan la de ma ngay salsa génn cac ki génn cac ndeysaan ma ngay salsa daan na ko jël bu rëy da ko door mu daanu nañ ko bàyyi xel moom xale bi nañ ko bàyyi xel Guédiawaye la bawoo Guédiawaye mbooloo ci ginnaaw Jackson la bàyyi ko door na ko mu daanu Boy Socé ba école di Balla Gaye ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay moom Boy Socé menn ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar ndaanaan la de Reenu Guy bërekat la da ko gars yi bàyyi xel toll na ni mbër wallaay ndeysaan ma ngay julli di sant yàlla ma ngay sant yàlla war na la ndeysaan mi ngi noonu Habib ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor camp militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi ETDR du yem foofu ndax dañuy dem Ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ayib liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bu ngeen ñu soxlaa nag mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax na durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne